ñoo ngi sant sunu borom di sant Serigne Touba lii addiya la joo xam ni Serigne Maam Tawfeex mii xel fëf sëñ Misbah moo nu ko jox muy liggéey bi ngay woote ci jumaa ji dongee dañoo dajale woon 3 millions ak fukki junni kër maam Yibra Joor moo jur waajuru sëñ Misbah ñu jël million ba ak fukki junni joxe ko fa mooy naar yi ñëwoon ci fan yi ci ginnaaw doon la siyaar si dañ ko caasasoon million mu jël million ba ak fukki junni def ko foofa léegi 2 millions yi ci desoon mu ni mën a ànd ak sama rakk yi sëñ Taala ak sëñ Paate ak Pape Alaaji Paate Taal mi taal sëñ Misbah nu andil la ko noo ngi lay nuyu bu baax ci aw turam moom sëñ Maam Tawfeex waaw Maam Tawfeex mooy xel sëñ Misbah waaw noo ngi lay nuyu ci aw turam di la siyaare di la nee na fàttewul kóllëre ga sëñ Misbah séqoon ak sëriñ Basiiru ba mu maree yàlla yëg ni mënu koo ñàkk mu bëgg koo jaare ci buntu sëñ Touba jaare ko ci sëñ Basiiru am na ko ba mu doy sëkk li ciy firnde mooy man dégg naa ci sëñ Misbah mu ni ba muy ndaw bu masaana bëgg gis sëñ Touba minal xaq jaal xaq lay jàng gis ko kon loolu wane na ni la mu doon wut sëñ Basiiru am na ko daana nu soñ ci yitte suñu digganteeg sëriñ bu mag bi mas naa ko ni sëñ Misbah ndax yow sëñ Ibra Joor ma nga xam ne ca mag ña àndoon ak sëñ Touba la bokk ndax dégg nga ci moom genn kàddu gu mu wax gu jëm ci sëñ Touba goonu mën a baaxee ñaaxee nu ko mu ni man danaa leen ci jox genn kàddu goo xam ni dana leen doy sëkk ab yóbbal daal di ne gis na dégg na sëriñ Ibra Joor ca Njaarnde muy ñaax dong yi ci yitte ni leen sëriñ bu mag bi yitteem na mu wuutee ak yittey gaa yu baax ya mi ngi mel ni mag mu waaj ba jekk yor kurusam jëm ca jàkka ja romb ay gono yi fa ca pénc ma nooy yittey mag moomee wuuteeg yittey gono yooyee noonu la yittey Sëñ Tuubaa wuuteeg yittey gaa yu baax ya kon Mbàkke loolee la gisoon ci Sëñ Tuubaa ba jaare ko ci sa waajur Cheikh Mouhamadoul Bachir am na ko ba mu doy sëkk kero ba mu noppaloo nga ni nañ ko andi nga jébbal ko Sëñ Tuubaa gént naa gis ko man gént naa ko ñu ni ma nga barsàq yaa ngi daaru duniyaa soo waxee dana la dégg soo waxee da nga ko dégg ñu ni ma may nañ la nga wax ak moom ma laaj ko ni ko yow de yàlla mayoon na la xam-xamu tawxiid ak fiq ak tasawuf bi nga dajeeg sa borom ndax bàkku nga mu ni ma déedéet man de maqaamum ubuudiyya laa jël doonub jaam ci kanam borom jaam ñi ma ni ko ndax gis nga ko demee ni yow maqaamum ubuudiyya waaw ma ni ko ndax gis nga fi ku demee ni yow def loolu ma la wax mu ni ma ñi nga xam ni maa leen jilif gis naa ci ñoo xam ne loolu daal na leen waaye man daluma man maqaamum ubuudiyya laa jël ma ni ko kon am nga ñoo yilif mu ni ma waaw boole nañ ma ci njiiti barsàq yi daal ni ma mbaadoo def yëfi ndaw ma ni ko déedéet amar mu ni ma kon danaa la jox loo xam ne ku ko yor ba fekk nu fii nu nekk da nga ci mën a dimbali sa bopp dimbali sa yaari wayjur say askan yaari wayjur ak sa ñooñ ma ni ko sa ñooñ mun ma say talube daal ni ma xam nga xasida sàngam ma ni ko waaw mu ni xam nga xasida sàngam ma ni ko waaw mu ni ma sëriñ bee ma ko joxoon rafaatale naa la ko bu sa bët xongee na nga ko jàng rek ma gis bu sa bët naree xong na nga ko jàng rek ma gis kon laa sàkk ci ni lam doon wut ci sa wayjur wa am na ko kon nag sëñ maam nee na boolewaat na boppam ak njaboot gi yëpp jëbbal na ko àddina ak àllaaxira te yàlla rek tax yonent bi ak sëñ Tuubaa addiya jaa ngi noonu 2 millions Mbàkke nga ñaanal lu ëllëg loo woote nu fes ca ta nga nangu ko ak Seexul Xadiim waaw alhamdulilah sant nañ bu baax ndax li ci am solo rek mooy passé bi te yees na nga ko bu baax jërëjëf Mbàkke fàttali nga ko bu baax a baax a baax jërëjëf Mbàkke loolu rek ci am solo alhamdulilah sant nañ bu baax a baax yi bari na lool xam nañ fi jóge xam nañ ci passé rek la jóge moo tax yàlla boo nee benn boo yéenee defoo dara alhamdulilah jërëjëf Mbacke li nga ñaanal sëñ Misbah ñun Mbacke ñun balay sa amiin Mbacke allahumma amiin Mbacke balay sa amiin Mbacke amiin amiin Mbacke allahumma amiin amiin Mbacke amiin Mbacke amiin allahumma amiin Mbacke amiin على استغالي بفروض وسنن
alhamdulillahi alkarim zilminan ala istiqali bi furudin wa sunan sakartu li annahu qad saaxani li watanin bi nafa ma xani waxaadani lay bi taxalli min baadi ma xasaba bi taxalli. dañu ñëwoon fii tey ànd ak suñu kilifa sëriñ Mouhamadul Mounir moom sëriñ Mouhamadul Misbah mu ñëw fii ci ndigalul kilifaam sëriñ Mame Tawfekh mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mouhamadul Misbah njabootu Cheikh Mouhamadul Misbah nag fii ci kër sëriñ Bassirou Mbacké ku leen fi gis ñi xam dundee guleet ndax sëriñ Mouhamadul Mounir mi nga xam ni moo ñëw tey ziyaare si ànd ak njaboot gi ànd ak sëriñ Talla Amar rakam ak sëriñ Paté Tall di jëwriñ yi Cheikh Mouhamadul Misbah ji nekk Tëngéej ànd ak sëriñ Mounir mi di ci liggéey bi ak doomam ñu ñëw fii tey indi addiyee Cheikh Mouhamadul Bachir ji nga xam ne dafa warlu ci diggante Cheikh Mouhamadul Misbah ak Cheikh Mouhamadul Bachir jaaree ko ci ki fi nekkal sëriñ Bassirou Mbacké nekkal fi sëriñ Touba mi sëriñ Mountakha loolu mooy tànki sëriñ bi tey du njëkkul tey nag ndax Cheikh Mouhamadul Misbah at mu jot daana ànd ak ay jëwriñam ginnaaw màggal ñaari yoon ba ñetti yoon ñëw indi ay addiyam fii ci kër gi ca Cheikh Moustapha Bassirou Mbacké la ko tàmbalee woon bi mu neppee gi sëriñ Bassirou Mbacké di ko doxal ba sëriñ Moustapha Bassirou jóge fi 2007 mu ànd ko ak Cheikh Mouhamadul Mountakha mi tey maa ngi wax sëriñ Mounir ni ko gis naa ci archive yi barki démb archive bu nga xam ne lettre bu nga xam ne 2007 la ko sëriñ Mountakha bind sëriñ Misbahu di ko wax ni ko dañoo bëgg a yeesalal sëriñ Bassirou Mbacké jumaam ji ci penc mi ma la ciy soññ ak talib yi la yàlla booleel lu leen ci daan defal Cheikh Moustapha maa ngi ñaan yàlla mu yombala leen ko kon tey tànki Cheikh Mouhamadul Mounir yi day fekkee tànki sëriñ Misbahu yam daan doxal di indi ay addiyam fii ci kër gi ñuy ñaanal yàlla nag sëriñ bi yàgg fi ñu yàgg fee ñëw yàgg ko fee fekk te suñu kilifa gi nga xam ne moo yónni sëriñ Mouhamadul Mounir mi di sëriñ Mame Tawfekh mu yàlla yàggal ko fi sëriñ bi yàgg ko jox ndigal mu yàgg koo jëfe asalaamaaleykum wa rahmatullah. bismillahi rahmaani rahim ñu ngi sant yàlla bu baax ba nu teewee bisu tey yi nga xam ne bi tey njabootu sëñ Misbah mooy jëbbal addiyam si sëñ Mountakha man nag maa ngi wax si turu taalibe yi nga xam ni depuis ba xam ni sëñ Mounir jox na ndigal pour ñu ànd ak moom ci liggéey bi mbokki taalibe yi yëpp ànd nañu seen am seen wërsëg jébbal ko ba tey jii mu dajale lépp indi ko fii si loxo sëñ Mountakha ñu ngi ñaan yàlla may fan wu gudd ba su ëllëgee lépp loo xam ne ay naal la jóge si sëñ bi taalibe yi yëpp mën ko teewu matale ko ba ñu koy def ay ati at donc maa ngi leen di sant bu baax di sant sëñ Mounir di sant sëñ Talla di sant sëñ Paté mi ak sama doom ji ma àndal nii macha allah jërëjëf.